saa xalim rabbal sëriñ bamba abdalo njëgëm ko jetul kaddaay jaglem yemuy solo ma jël saa xalim rabbal sëriñ bamba abdalo njëgëm kenn jetul kaddaay jaglem yemuy solo lu jot martabaam wàccul ci kaw suuf ku jëkk a wax ba kay mu jox doo gis ku jeexal la muy solo la Musa waxoon ak Kayre ak Samba Jaara Mbay ay jutul asakaay jagle Sëriñ Bamba yam lalo Cheikh Ahmadou Bamba ku dun wër kemam doo fekk maasam ku dun wër kemam doo fekk maasam ca gaaye wey te duutu gisaat maasam ci duniya bu leen xuloo dafa yaayatul kubra taraw xel ya koy xalam til ba dab leeram ya gaayam ya daafaloo Sëriñ Tuubaa Mbàkke ki lay meng waa ji suubu dabtil ku ciw xelam waaye ku kenn mun la dab ciw xel waay ku koy xeñ lu muy xeloo lu ngeen jiite bii bi Yàlla dem aljana fi sës te yoonam yi mooy nangul sëriñ bi ñu ramula Sëriñ Tuuba xanaa kokki gis nañu weeru Badrin wu jëm ca kaw ba weer yëpp suuxeewaay yaa fi fiquntu suuxuloo mirum Luga seexul kay ba Seex Bamba dellu seex la seexal meram seexal fa seen mbër ya santuloo ba tànkam tege Ndar suuf saa ba ko naan ñëwum ba seen jaw jaat dox yëpp yëg nañ na Ndar fuloo na ngeen laaj dërëm yi sena baay seen gaynde gañ boyal waay ci kaw daam mu bañ ngir xam ne gar lañ ko songoloo bu merle amoon tawfeex du may merle waa tugal du merloo Sëriñ Tuubaa waaye du wax luñ ko jàppaloo Ndakaaro dalal Seex Bamba guddi mi di balaay fa subhaana rabbil xalqi waay néeg bañ ko tàbbiloo Seex Ahmadou Bamba daf li nii nu màggal borom jumaa ji boyal nañ ci moom boyal nañ ci moom boyal nañ ci moom boyal nañ ci moom ay yëkkuy daan waay te bam tëbee taxul bambaraf nag woowa Yàlla ko teggiloo Xaadim Rasulullah Sëriñ Tuuba waay ne leen nii ci borom jumaa Sëriñ Tuuba Mbàkke yow Yeesu yónneen yoon yaay xar baax am nasaraan du jaggi say doom waay
looloo wóor seetal nag ca lañ fi xel daam nag wuy naaw mes mentañ ba tey la ñuy laaj moom fu mu teer gaynde Ndar ga woon ci sera faf di mukkuy nooy nepp ne am tulaa beer Bambay góor jiwul ne gisul ke man daam kaw ak suuf teewoon sox ñu laaj lu góornoor gis bay diir ay soldaar yu guddi meeteel ñoo dar daam seen xef rek xajul ci soldaar yey góornoor du góor ndax amul noor xamti leere waay Seex Bamba di góor gu am noor mooy góornoor ba ñu génnee mu di lu kaw géej solmal toog def lawraat ye delluwaat yeeg ca bato ba lay góornoor ba ñu génnee gasal ko am lañ dal koy suul ba ñu delloo ñu fekk dam toog lay góornoor ba ñu yóbboo jëmam jëwir wiir teg ci bi il ba ñu del see ñu fekk dam toog lay góornoor yaay xaayaan bëgg ju ndaayaan dan taataan yaa gàccel nawet diggintaan waay gàccel noor yàlla la fay fayaale sam réew ñëppay noos wax set waa ngi taw nawet tooy waay taw ab noor mam yàlla tawal wala ngaan ngooxi ngoox mbottay gor bu dig yi dee taawaay muy kañ buur diitil man di bay saw taas ndax man baas diitil man di bay saw taas ndax man baas diitil man di bay saw taas ndax man baas maa ñi tey gëriti Muusa waay njàmmi góor Seex Ahmadu Bamba yaa muñ ñak yow muñ ab taal muñ aw naaj say gànjar nga tekki woon njaay yokkeb soor yaa jël ngor ci suw turandoo julli ceg mbaaxe yaa gittin jigiinu duniyaay way set mu taar Sëriñ Tuubaa Mbàkke Xaadimu Rasuulaay waay def leen ni nu màggal borom jumaa ji Sëriñ Tuubaa Mbàkke waay def leen ni nu màggal maam Seex Ibrahima Faal way xami waaj leen Ahmadu laaj leen te ji ma taaj leen sanden li may was way xami waaj leen Ahmadu laaj leen te ji ma taaj leen sanden li may was ña jànge woon siin ñi génne seytoon faal ñi reere baaba siin ab laaje ngi tës liggéey bay yàggal fa bu lépp jébbal faal te amulob lal masul ko fee gis Seex Ibrahima Faal kuy waqi mbuusam di li boosam faal géejal ta doonoos masul ko fee gis mbaa yàlla waa ngi kakkuus waa ngi نجدني اليوم من حولي إلى سلاي حبيت